maanaam ay borom kër sax nekk fa ñeenti borom kër benn borom kër am ca xar rek. mën naa yóbbaale ñëpp mën naa yóbbaale ñëpp donc mbir mi amul problème waaye bu fekkee ne da nga naa sama nawle bee def na ko dama ko war a def loolu mooy indi coono yi. maanaam nga génn ci yàlla ndax génn boobaa waaw day da mel nga ni ci yàlla waaw yàlla taxatut. parce que boo jàppee ne xam nga yàlla moom mooy ñëw jox kee mooy xañ kële moo tax jullit dafa nekk ci ñaari situation xam ne bu ci nekk rek dafa war a sant yàlla bu amee na sant yàlla bu ñàkkee na sant yàlla doylu googu nag moom ci la nit ñi war a àgg bu mu la jaral leb bu mu la jaral xeex bu mu la jaral sàcc bu mu la jaral fen ndax loolu lépp loo ko ci def ba am ko tuyaaba ja nga ci waroon am da nga koy ñàkk te benn nit rek benn kër rek ni ma la ko waxee mën naa yóbbaale ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na njaboot te benn xar la daan rey këram yóbbaaleel ñëpp. yóbbaale ñëpp saaba yee tam noonu lañ doon def. lan mooy problème bi ba ñun déggatuñ loolu nga xam ne da ngay nekk ci kër gi. daanaka man gi day du am du fa nekk. ñëpp dañ koy xam. mais ay lijjanti lay doon ki pexe ba ku ci nekk war a rey xar. genn kër ñu rey fa fukki xar ak juróom mën a ñàkk jàng diine rek ak ñàkk jàng diine ak ñàkk diisoo. mais tabaski sax yow mi nga xam ne da nga di borom kër yàlla waxul ne yow borom kër bi rek yaa war a tabaski. même sa doom bi majeur bu ko amee da ko war a def. xam nga sa jabar da ko war a def bu ko amee donc dafa nekk loo xam ne ak jaamu yàlla la. soo ko mënee da nga kaa war a def. mais soo ko mënul comme koy aji màkka. boo ko mënul wàcc na la. soo ko banee defal ndax yaa yow ci yow lay dellu si waat mais soo ko mënul wàcc na la xam nga dafa bokkul ak julli. bokkul ak woor. yooyu dafa nekk yoo xam ne ay farata la soo ko defee yàlla fay la soo ko bàyyee mu duma la. lii nag sunna la rek booy màggal lu baax la nag. ci boo ko amee mais boo ko amul moom jarul yenn coono yi. mais su nit ñi àggoon fi mu ne Maroc bu roi bi bu reyee rek jeex na. reyaleen ñëpp. jeex na lu neex a dégg la. mais oustaz réellement lan mooy suñ problème ñun. ba mënuñoo dégg loolu. nga xam ne xëccoo gi au delà ñu ngi wax sax kii mais xëccoo gi dafay tartar goo xam te ni même bu di day déparé ci koñ bi. kër gi ni non kër ga la du ma ëppaleem xar. ñu ñëw ci biir kër gi kii ni kii sama doomu bàyyi la du ma gën a rëyleem xar. ah kii ñoo bokk ndey xar moom jënd war naa koo jënd finalement day dem ba est-ce que sax liñ ciy wut dees na ko ci amati. mais mooy li ma la wax ñàkk jàng diine ak ñàkk doylu ak génne yàlla ci mbir yi wax nga ko léegi bu fekkee ne yàllaa tax ngay def kay doo xool ci kee am na xar mu rëy man am naa xar mu ndaw na yàlla tax rek ngay def parce que yàlla xam na li nekk ci dëndu doomu aadama yépp looy def ngir kujjee defoo ko ngir moom xam na ko moo tax yàlla dafay bëgg lépp looy def ci jaamu mu sell gi nag mooy nga def ko te yàlla rek tax yan façon xar lan war a tëbaskee. maanaam xar mi nan la war a mel ak it yan na nekk xar moo xam ne du am benn laago du ca bët ya du ca tànk ya du ca geen ba waaw na nekk xar moo xam ne xar moo xool ngeen ko mu mat sëkk ca cër yaak lépp lu mën di doon at yi tamit amul tolluwaay. waaw tolluwaay bi at yi waaw am na ay at ba benn at xaw ma ñaar waaw baax na acca léegi ñu ñëw nag ci ginnaaw loolu lu mat ñaari fan a ngi nii ñu seetlu nañ xombal ñu ngi sédd ay xar yoo xam ne ministre bi moo ko fi wàcce comme ni mu ko defoon daaw mais daaw xaj na mu defoon ko ci forme boo xam te ni dafa informé woon trop mooy dañoo jékki-jékki rek dégg ni am na xar yu wàcc si dëkk bi ak i oto ku nekk yanu am xar dugal ca kër ñi ñaar ba ñett ren mu mel ni rectifié na loolu ndax ñëw na andi ko ci chef de quartier yi jox leen ko bu ne chef de quartier yi nag mooy waa quartier bi la ko jox parce que chef de quartier bi dafay nekk chef bi mais au delà chef de quartier bi y a des responsables yoo xam te ne ñoo ngi fa ay personnes ressources ñoo xam ne xaj na ñoo war a seq liggéey bi mais mu mel ni daaw la gënoon a yemb parce que daaw def nañ ko xaj na am nañu am ñaar ba ñett am ñu amut waaye kenn déggu ci xeex kenn déggu ci xuloo ren nag ñu gis ni fële ci ginnaaw raay ab xeex am na ci entre ñi ko doon séddoo lan mooy problème bi yow lan nga jàpp ni vraiment moo tax nit ñi di xeex ci loo xamante ni ndimbal la jëm ci askan wi parce que bu fekkente ni dégg nañ bu baax a baax wala boog ñu jàppale ki ko def nga xam ne moom dafa bëgg ñëpp am ci ñi ni séddale rek est-ce que war nañ cee dem bay xeex alhamdulilah maa ngi feeñal mbégte bu baax ci rajo bi ci xalaat bi mu am pour may ma mën a wax ci situation boo xam ne njaboot gi ñoo koy dund suñu askan ñoo koy dund te mu nekk loo xam ne lu doy waar la Aliou gis nga lépp loo xam ne amul nizam amul organisation mën na indi ay problème donc kiy joxe am na yéeney joxe bi muy doon na jox imaam yi te déggoo ci coow jox na jàngalkat alxuraan yi déggoo fa coow daaw bi mbir mi amee ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ñëw dugg ay guddi 2 heures ay minuit nangam ñoom ñépp
ñu dégg man dama yeew rek dégg ministre bi yónnee na fi ay xar gars yi séddoo nañ ko kii am na benn xar kee jaay na benn xar nangam ñu gis ne loolu li ko waral yépp xaj na manque d'organisation la ak ay nit ñu mat li ñu doon te moom mën na cee bañ a xam dara loolu lañ gisoon daaw nit ñi di ko mititlu xaj na nag am na ay renseignement que ne noonu la doxee woon daaw te warutu la doxee noonu ren ren bi ma ñëwaat ñu ne dana koy dénk benn kuréel goo xamante ni kuréel googu ab association la ñooy saytu mbir yi dan ñoom nag ñoo koy jël àggale ko par exemple li ministre bi yónnee ci chef de quartier yi xaw ma association bi mënuma xaw ma tur bi mais association la boo xam ne day jàppale par exemple AFAT lañ koy xaw ma waaw mooy jàppale ministre bi waaw mais bu fekkente ne mbir mi ci aw yoon la jaar ci ñi jiite di séddale du am benn coow du am benn coow est-ce que dégg nga Kër Makodo xeexul waaw Kër Makodo dégg nu leen ci coow li coow li kay daanaka ginnaaw raay leen dégg problème bi kay mooy sax lu tax loolu waaw mooy problème ginnaaw raay ñu dégg ginnaaw raay rek am problème bi gis nga lu maandute amul ci séddale wala yu del noonu kenn ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp ndax man gis naa ay failles yu bari ci mbir mi yooyu aussi xaj na xale yi ko nga xam ne ñoo ko doon gérer dina leen ci laabiire bu ëllëgee ñu xool ni ñuy gérer gis nga yu mel nii dafa war a am benn commission boo xam ne laata muy àgg ci quartier yi sax comité communal boo xam ne laata xar yi àgg ci quartier bi sax ñooñu war nañoo daje saytu ko waxtaan ba xam quartier bu ci nekk ñaata xar moo fa war a dem mais xanaa noonu demee ne noonu kay normalement parce que déggoon naa ñu dégg ñu naan la ñuy am nañ 70 déggoon naa ñu naan ginnaaw raay 80 xar Kër Makodo 70 waaw ñaari quartier yi ma gën a jege waaw donc day mel ni am na moo ni ko séddalee xool nañ taayu quartier yi ku ci nekk ñu jàpp ni lii mooy yell si ñan ñoo def loolu est-ce que du association bi boobu ngay wax loolu nag mooy li grave parce que association bi du xombul gépp defe naa waaw non ñooñu ay jeunes lañu yoo xam ne waaw ay jeunes lañu mais li ñuy indi ñoom xale yooyu ci dëkk bi la ci xombul lañ koy jëmee ay jeunes lañu mais ci xomb lañ ko jëmee ñoom waroon nañoo am ay mag. maanaam yow da ngaa bëgg a wax ni waroon naa am benn commission communale. waaw boo xam ne mooy saytu loolu. waaw mais nag xam nga bu nee chef de quartier yi am na ñoom déjà kuréel gu leen boole. maa ngi ñëw waaw. xam nga chef de quartier yi bu ñu amee kuréel nun suñu koñ Kër Makodo. nun amuñu problème boobu te gis naa ne maandute goo xam ne nii noonu la ko yàlla bëggee ndax mbir mee tam mbiru diine la. bu ñu fàtte loolu. da ngaa bëgg a wax ne yéen waa Kër Makodo yéen a gën a maanu. non pas mais dama bëgg a wax rek dama bëgg a wane ne. loo gis ci àdduna rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. gis nga nit ñi bala ñoo dugg ci yu mel nii dañuy diisoo. wamrum shura baynahum bu ñu diisoo ba waxtaan. ba tënk. wéyal loolu du am benn coow. waaw mais nag kilifa gi tamit bu ne xam nga quartier bu nekk comme ni nga ko waxee bu fekkee yéen seen quartier. chef de quartier bi. jouer na le jeu maanaam woo ñi parce que koñ bu nekk am na des personnes au delà chef de quartier moom laa lay wax au delà association yi fi ne am na sax des personnes ressources yoo xam ne dañ leen a war a copte ci mbir mi. non mën na leen bañ copte sax xam nga nan ñoo fa waroon nekk liggéey bi nii la war a demee ni Kër Makodo doxalee noonu la war a doxee. Kër Makodo nu mu ko doxalee moom. conseil de quartier bi. waaw déjà amoon nañ conseil de quartier. jeex na ginnaaw raay am na conseil de quartier. waaw mais fee tamit ginnaaw raay dañoo dégg ni conseil de quartier ba ak ñëpp a doon xeex loolay problème ba. waaw mais waaw d'accord mu ngi noonu moo tax ma ne la. léegi problème bi parce que du ñàkk de information wala waxtaan. non man bëgg naa ñëw ci xeex bi mais dama bëggoon expliquer rek. li ma wax ne buñ ko defoon nun ni ñu def. ñi nga jàpp ni noonu la waroon demee. mais noonu la war a demee sax amul jàpp dafa am loo xam ne dafa leer. gis nga situation bu ñëw alxuraan àtte na ko. xam nun suñ conseil de quartier man maa nekk président commission religieuse mais lii ci diine la jëm. diine dafa am ñoo xam ne danaa la am na ay critères yoo xam ne ku ko yor ku ne. war a am xar te amoo ko. mën na laa dimbali. kii dimbalee loolu la wax. seet leen ñi nga xam ne dañ ko aajowoo nga jox leen. ñun noonu la def suñu chef de quartier ak conseiller quartier bi dañu daje waxtaan diisoo kenn ku ci nekk ñu bàyyi la ak sa xalaat nga am sa liberté dem xool koñ ba nga nekk koñ bi li fi féete. nga ne diw. yelloon na ko ñu ne lu tax nga ne diw yelloon na ko. ñu ne la nangam ak nangam ak nangam ba nga convainc ba assemblée bi d'accord ne. ñii ñëpp yamb nan mais ñu dem jox leen seen i ticket. bu dee ëpp na nag 70 yi ngeen am. non bu fekkee ne ëpp na 60 non yooyu ñun sóoroon nañ lépp. parce que bi mu demee ba calculer parce que wax jee tam daa war di leer toujours. mais duñu la wax ne la 70 juste ci ngay yem. den naa la am nga 70 mais leneen mën naa ñëwaat. ma joxe ci benn misaal. ñun suñu 70 yooyu ci la ñu tënku.
parce que bi ñu demee bi ñu waxtaanee cas yu mel nii posé nañ question bu mel nii ñu ne bu fekkee ne jox nañ 70 yi ba pare leneen ñëwaat ñu ne kon da ngeen di jox commission ba fa nekk confiance jox leen confiance ñu def li nga xam ne moom lañ war a def moo tax bi ñu ñëwee Kër Makoddu ñun dem nañu ñu abal ñu kër ñu wàcce ko fa Grand Bara Diop ñu ngi koy sant ci loolu bi ñu demee wàcce ko fa tam dañu ñëw toog Kër Makoddu gépp am ak dal ñu ne ñëpp génn sóor nañ sax ku nekk da ngay ñëw rek tànn nu la neex ku nu woo rek dañuy jàpp jox la fa inna risqa mun xasimun loo yem rek nga xam ne loolu mooy sa wërsëg noonu la ñu ko organiser am na 5 xar yoo xam ne dañ ko fa bàyyi woon ñoom ñoo ko loolu mbiru ñi doon organiser la président bi sax man moo ma ko wax ne ma lii suñu mbiru bopp la ma ne leen même 5 xar yooyu sax bala ngeen koo génne na suñu 70 xar génn ba mu jeex mu des 5 yooyu non nga xam ne noonu lañ ko organiser c'est maanaam 5 xar yu bokkut ak 70 yi déedéet pour commission bi wala yu loo manqué yu mel noonu yooyu commission bee ko fa bàyyi pour mbiru boppam ñi nga donc basa commission bi association bi waaw loolu la fa demee ñu séddale Kër Makoddu ba mu jeex taak ci loo xam ne même waa Kër Makoddu ñu ngi may dégg xam na ne liggéey bu sell bu tegu ci yoon la ñu def yaa ngi wax léegi problème mu diine est-ce que ki ko jox tamit jiitaloon na diine ji parce que bu fekkee jiital na diine ji est-ce que du ko jox ostaas yi ñoo gën a dégg diine ñoo ëpp yërmande moom laa la wax ñu bu ko defee ñu ostaas yi bu dee am nañ kuréel ci xombal mu teg ko seen loxo wala yenn imam yi moom laa la wax ci njaalbeen nga ne la ab dëkk il faut que mu am yow commission yu mel noonu xam nga xale yi ay xale rek lañ quoi te xaj na yow xeex bi rek ngay dégg mais am na yeneen yoo xam ne nii ci biir xale yi jànkonte nag ñoom ñu doon organiser man mujj naa sax am ci ñoom yërmande nga xam ne am na nu ma doon demee beneen taxawaay boo xam ne damay taxaw sax den ma fenloo mbaa ñu kàccloo ma mbaa ñu waxloo ma loo xam ne du dëgg ñoom xale yi ci seen bopp nga xam ne mujj nañ fatigué mujj nañ sonn ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ma joxe ci exemple ustaas yi bi leen di indil seeni xar man maa ko doon coordonné booy bi man moom lañ ma booleel man la ko indi ma yët ko ki nga xam ne mooy suñu président bi ñu ñëwee ba ci buntu kër bi toog dane na 44 wàcc bi mu ne 44 dama ne ko non lu tax 44 parce que man 28 laa am kon doo ma wàcceel 44 du ma ko ñime xam nga boo nee 44 rek ma ne bu ma nekkee koo xam ne xalaatuma yàlla xalaatuma kenn dama naa xañ na booy bi comprendre gul xamul lim bi ustaas yi toll man naa gisee noonu bàyyi ko rek mu wàcce après ba ma génnee sama 28 ba pare ma xool ma nag kii bi bu dee ay tappale la ñu xool nu ñuy def ak li ci des mais dama ne ko booy lu tax 44 man 28 la am booy bi ne ma li tax mooy 44 gis nga ñiy topp sama ginnaaw ñëpp kenn ku ci nekk da nga am bëggam xar fi mu ne nii te situation bi nii mënu ma koo régler noonu gis ngaa gis nga commencé am ay coow ak ay xuloo ma bëgg rek bu ngeen jëlee seen 28 ba pare li ci des ngeen bàyyil ma ko fa ngay gis benn waay boo xam ne day ñëw toog cim xar ne da koy yóbbu par force problème yooyu xale yi di ko jàpp parce que est-ce que tamit du li ñu leen tàmmaloon bee passé xam nga bee passé am na sax ñu dëkku si dëkk bi di yam ci danoo dugal seen oto moom daa toog ma ñëw ne ko booy moom daa ñëw toog ci xar mi bëgguma sax tudd turam ci dëkk bi la dëkk daa ñëw toog ci xar mi moom ma ne ko booy même boo dee jël xar bee tam nii nga ci toogee nii xar mi attanu la day dee mu ne ma père xàmmi naa la mais damaa bëggam xar mi moom du dem est-ce que kooku it doonul ku war a amam xar waaw même bu waree am xar itam war naa am ay teggin ak ngor ak dal ba yàlla jox ko mais du noonu parce que mi ngi sonal ki nga xam ne moom lañ responsabiliser muy xale bi man xale bi xool naa ko demb xaw ma Marseille la xaw ma mais dama ko mujj yërëm ndax xam naa ne xale la te wax dëgg yàlla mbir mi xaw na metti ci moom lool donc yooyu ay jafe-jafe la su fekkee ne nag ñooñu ci seen biir doon organiser doon ko jàppale ñoo ko àndal coono boobu waxuma laa nag la nga xam ne moo xew ginnaaw raay moom xaw ma nu histoire ba demee mais nekkul loo xam ne par exemple lu may bett la waaw xam nga waaw parce que man dama gëm ne nit ñi dañu war a am hauteur u ndomba tànk yi leen yàlla di dox di leen ci dénk ñuy bañ di jàppe ne ngëneel la ci seen diggante ak seenu askan loolu na ko nit ñi bàyyi xel gis nga doon chef de quartier taxul ñu nga ne yow ni ñekk ci koñ bi yépp yaa ci gën a jub loolu du yoon loolu moom na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax njiit ab nattu la ab nattu rek la donc bul ñu jiital ne la yaay chef de quartier bi wala yaay nàngam li nga jàpp ne yow yaa gën
nit ñi. donc looy def lu nekk. amoo mais ginnaaw raay moom dañ ni chef de quartier bi si boppam moo doon xeex. mooy danger xam nga bu fekkee dañ ni xale yi ñooy xeex jàpp naa ni chef de quartier bi mooy ki war a àtte mais nag bu fekkente ni chef de quartier bi mooy xeex. mais moom loolu day xaw a doy waar aussi. moo tax ma lay wax ne la dara ci ginnaaw raay bettu ma mais ba ci seen conseil de quartier yi gis nga nit ñi xombol dafa war a ñi fiy nekk yàlla nattu leen ñu nekk ay njiit dañu war a góorgóorlu bàyyi xel lii ma wax gis nga nekk chef de quartier wala nga nekk ab imam firiwul ne yaa gën ci dëkk ba donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne daf koy daf ci doon diisoo ak yi nga xam ne ñooy saaba yi aliw loolu nun ñëpp nañ ci bàyyi xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lépp lu mu daan def daf ciy diisoo. gis nga chef de quartier bi bu fekkee ne dafa woo par exemple conseil de quartier yi. ñu toog waxtaan ci ak njub. waxtaan ci ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee. kon duñu am benn problème. mais bu fekkee ne yow da nga ne man maay chef de quartier bi kee itam ne man maay président conseil de quartier bi. nga xam ne ñoom dèjà kon danoo déggoowul seen biir. déggoowuñu donc day indi am problème quoi surtout loo jëm ci alal wala lu jëm ci séddale. surtout ñu lay yàgg nag di la sédd ci du ma ko tuddee sédd la ci boolu nangam bëgguma ko tuddee noonu. mais su fekkee ne da nga dem ba saw askan wala ñi ngay jiite ñàkk ci yow confiance mooy indi xeex bi. xoolal ndaw ñi bu ñu demee ba ñàkk ci yow muy leen jiite confiance mu indi xeex loolu moo tax fi mu ne nii muy Sénégal ak lépp looloo fi am de ñi jiite bu ñu demee ba xale yi wóolootu leen mais noonu rek lay mën a demee. problème lay doon. waaw loolu léegi ñàkk wóolu ko parce que man dama jàpp ni kilifa maanaam chef de quartier. waaw bu demee ba nekk chef de quartier ci koñ bi. waaw am na yoo xamante ni nag wax dëgg yàlla waratu ko. ndax bu fekkente ni sax xale yi déggoonu war ngaa am mat gu toll nii. waaw lijjanti affaire bi beneen voie bu dul ay xeex. waaw mais xeex di dóorante bay dem gendarmerie. loolu est-ce que dina di nekkati kilifa gi ni xaar ci moom bi ci des mooy ginnaaw raay ci boppam problème mu ginnaaw raay est-ce que jotut quartier bi ñu xaar ko ñaar parce que il paraît que ñi doon xeex xañ na côté ba leen dëkk est-ce que gisuñu ni côté bi da leen xaw a xeex wala li seen gisuñu seen bopp ak yooyu. ba côté ba chaque jour xam nga lu yàgg ñu ngi réclamer ay seen chef de quartier yu mel noonu ba léegi amagun ko est-ce que problème yooyu jurut mbir yi tamit parce que chef de quartier bu demee ba amatul benn reconnaissance bi ci nit ñi maanaam nungulatuñu ko loolu day jur problème. waaw xam nga ginnaaw raay dafa màgg mais li muy màgg bi mu nekkee benn quartier daawoo dégg coow lu mel noonu di am bi mu nekkee kër ma ko doxali kese benn chef de quartier gis nga bi ñu ko commencé xar ñaar rek la coow li commencé am léegi nag ñoom ñeeg fànn bële nag ñoom dañoo bëgg seen liberté non seulement dañoo bëgg am seen liberté tam mais dafa jaadu mais tenté nañ ko ay yoon ak le maire sortant pour jéem a taxawal seen quartier bopp mais finalement sottiwul parce que nit ñi seen bopp ñoo bëgg ndombaay tànk ñoo bëgg itam ay xëccoo et puis li ñu baal ma li ëpp ci nit ñi li ñuy wax ak li ñu gëm bokkul ñu baal ma quoi ci terme bi ndax bëgguma wax ne bëgguma tudd tur mais li ëpp ci doomu aadama yi dañuy wax loo xam ne gëmuñu ko muy feebar bu dangereux nag mu di ak naafeq nag far laa la bëgg a wax sax mu jeex parce que nit ñi dañu war a nekk ay nit ñoo xam ne dañu war a dëggu ci lépp gis nga yu mel nii bu amee laata muy ñëw dafa war a am ay enquête sociale loolu diine moo ko wax enquête sociale kenn ku ci nekk ci ñun xam nga ki nga tane bu ñu defoon ay enquête sociale ci quartier boobu kenn 80 xar yooyu dinañ xam ñi ko yelloo ci ñaari faat ni yépp ñi féete ci télé bi ak ñi féete côté Adama Ndiaye dinañ xam ñi ko yelloo ñu séddale ko ci aw yoon mais bu fekkee ne nag mooy li ma la wax yow mi jiite saw askan dem nañ ba ŋàññ la war la ne yow ni ngay séddalee du ne bu ñëwee ci bourse sociale yi ñu ne suñu chef de quartier ni ñuy doxee du ne ñu ñëw ci lii ñu ne suñu chef de quartier ñu ñuy doxee lu ne mais njàmbat loolu nag mooy dem ba finalement est-ce que dootul nekk ni chef de quartier bi boppam aussi dafa am problème mooy li ma la wax léegi loolu nit ñi parce que loolu ñuy jàmbat bu dee lu ñëw rek ñu ni chef de quartier bi waaw nit ñi loolu ñuy jàmbat di ko xuumtoo ci kër yi di ko xuumtoo naa chef de quartier bi lii Adama Ndiaye lii parce que man nañ jaar ci turam amul problème Adama Ndiaye lii def na lii wax na lii Turquie lii boo ñëwee nga tudd ci Adama Ndiaye lii mais xam nga man li ma gën a jaaxal oustaz mooy xam nga bu nee chef de quartier kilifa la war a doon koo xamante ni dafay coordonné mais ñu baal ma ci wax ji mais chef de quartier yu bari dañuy gis ni mbir yi ñoom de ñooy gën a nekk ca biir bu dee xare yi ñooy dugg ci biir xare di wommat di joxe bu dee Turquie yi ñooy dem di séddale di yanu finalement da ngay mujj day mel ni ñoom
waaw moom laa la bëgg a wax nekk sax kilifa yi loolu tamit bu ko nit ñi di gis image yooyu est-ce que loolu duñ laa jàpp la ni bëgg a leeral dama ne la mën nañ see sax njort loo xamante ni dañ koy njort rek mais mën naa bañ a am mais selon ko ñoom ni ñuy doxalee ak ni ñuy imposer seen bopp nga xam ne bu xale yi taxawee ñu war ni xale bi jàppal li yoo jox kële au lieu que ñu def ko ñooy dem jàpp dugg ci biir xam nga jox kii il paraît que dégg naa aussi tamit danoo jékki-jékki mu tëj kër gi daan ni nan génn tëj xar yi booy yi tamit daan ni ko non parce que affaire commission la du joxunu la ko yow dong foofu la ko wax ci commencé yooyu tamit xam nga day andi manque mais c'est ça non de confiance mooy li ma la wax ci rek ñàkk a diisoo beneen bi tam aussi xam nga bu ma la ëmbalee dara di ko wax ci mbedd yi bu ñuy naan attaaya ma koy wax bu ma ñëwee wéet ak yow naa la suñu chef de quartier bi lii suñu chef de quartier bi laa loolu ñu doon wax ci ruq yi moom lañ dem ba xol yi mënatu ko attan mbir mi ñëw ñu occasionné wu ci wane ne ko tey moom duñ la may dara nii lañ koy doxalee parce que tam bala ngaa tëj ay xar moom li ko waroon dëgg amab commission teg commission bi ñu toog di waxtaan commission am na parce que ginnaaw raay tamit am na conseil de quartier normal waaw mais mu toog waxtaan ak ñoom waxtaan wi war a am conseil de quartier bi sax li ci ëpp moom mënoon na ko bàyyi ak ñoom ñu gérer ko moom mu superviser de waree c'est ça man loolu laay wax comme ni Abdou Seck def Abdou Seck xoolal noonu la def moo tax gisoo ci coow parce que tamit da nga war a réserver wu non mais c'est normal war a bañ a wane ni man maa aakimu affaire bi ku ma joxut doo am ku ma jox yaa laa lay wax dama ne la li ci gars yi dajale lépp naa aada suñu chef de quartier moom la ñu gëq dem ba te moom mënul maîtriser affaire bi amatul auteur par exemple maîtriser ko li muy man mooy saaga ak xeex dóorante dem jànduma loolu rek la man leneen susu ko parce que aw askanam topp nan muñ ba sës léegi ñëw nañ ne ko tey lii du fi demee moom la muy mën a wone comme amul li muy mën a wone ak saytaaneeg ni mu demee yépp day dal di xeex te bu kilifa moom du xeex mais kilifa bu xeexee rek non mënatul moom li gars yi wax sax su ma waxoon ne dafa war a woote démissionné sax xañ nañu ne dafa iñaan mais loolu moo waroon egg na foofu parce que reconnaissance bi bu fa nekkul ça pose problème non man su fekkoon ne doon na ma déggal bu fekkee da nga jiite nit ñi dem ba nit ñi di xàccanteeg a dóoranteeg yow loolu problème la aussi non man su ma jaaraloon bu doon man la wala ma koy xelal dama naa ko tonton mu naa mën a ko démissionnel parce que jaratu ko ndax xam naa ci ginnaaw raay loo xamante ni ay nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk di nga gis lu la naqari ci fànn yu bëri moo tax ma ne la gars yi li ñu guux moo bari. est-ce que rafet na aussi ci deru ginnaaw raay quartier yëpp joxe ci tekk ak tey ñoom ñuy dem gendarmerie que dóorante ba naan xeex na noog chef de quartier ba loolu tamit xale yi waroon na rus loolu. non mais rafetul xam nga xale yi moom laa la wax nii man su ma la dee jiite te mag la fuuf ni ma comporté woo boo ko xasee xale bu yab mag rek ci mag mi la ma wax la loolu tey xam nga philosophie bi gën mooy bi Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa dana yoon yàlla maa ngi lay ñaan nga nàmmal ma xale yi seenam xel ak seeni xol mag ñeet ñooñu nga defal ma leen noonu ba képp kuy ndaw mu fonk mag képp kuy mag am yërmande ci xale yi léegi nag ñoom ñaar ñëpp dem nañ ba perte loolu mag ñi perte na moo mag xale yi perte na yërmande boobu ñu doon sàkku ci moom ci ndaw ñee itam perte nañ fonk gi ñu ko waroon a fonk loolu nag bu amee rek commencé ngaa am société buy yàqu donc ginnaaw raay foofu lañ toll tey actuellement te boo demoon tey li ëpp ci ñoom demoon nañ ay temps bay xalaat ay pétition ak yooyu yëpp pour chef de quartier bi waaw mais yooyu yëpp day am mais yooyu doon ci mbedd yi lañ koy waxtaanee rek. mais nag jar na tamit kilifa yi jël ci ay dawal. ñan ñooy doon kilifa yi. non kilifa yi bu ma ko waxee mooy dëkk koñ ba am na ay imaam yu fa nekk. am na ay nu ñu koy waxee ay personnes ressources yu fa nekk. xam nga ay notable ñoo xamante ni war nañoo jóg waxtaan. bu fekkee dañoo dem ba gis ni koñ bi ñoo àndul ci kii wala ñu bari jubluwuñu ko ñi ëpp jubluwuñu ko. mais ñu teggi ko teg fa keneen. parce que tamit ki leen di jiite dafa war a nekk koo xam te ne dañ ko koy nungul. non loolu sax man de loolu mooy sax man su ma doon moom sax man laa wax moo doon moom sax du ma àgg foofu parce que gisuma lu ko fi jar ndomba tànk ay chef de quartier ji jarul ma am sama njaboot am samay mbokk. te liggéeyee leen rek la dama ne yow rek damay liggéeyal quartier bi rek. surtout nga nekk boromu njaboot. mooy boo ñëwee ñu wax la lenn. sa doom mën naa jóg moom tamit jóg ni damay tontu bu ko defee mooy indi xeex yi souvent. mooy li ma la wax mooy comme ni suñu yi ñuy def nii rek dama ne bu ñu àggoon tey ci yow. jox nga gis ma def ak njubadi defati ko nga teg ci bët mais yow léegi dootoo ma doyloo bu ñu waxantee dëgg rek. ndaw ñi foofu lañ toll. Sénégal moo toll foo xam ne mag mu ci dund dëgg itam da ngay mujj ne gano yi dañoo réew rek loolu maa la ko garantir.
fekk ne sa muy jikko. man muy ku mën a doon gis nga mag mu ciy caaxaan tegoo sa bopp ci njub jéemuloo roy yonent bi ni mu doon jàngalee bi mu jiite yow defe ne mbir mi sa ak yaa gën nit ñi wala sa yaay ko liggéey ak yooyu ba tax nu la neex ngay doxe nii ngay mujjee bu la ci kenn nax muy bu ngànjool ak bu aanee nag fépp a ci yam chef de quartier yi ci seen bopp conseiller de quartier yi nii ñu am buñ ko sàgganee ñooñu ak chef de quartier yi bu fekkee ne dañoo bëgg a liggéeyal seen quartier donc war nañ mën di diisoo ci quartier bi ndax bari na léegi xam nga bu njëkk dañ lay wax chef de quartier bi cumbum amul conseiller bu nekk ci wetam cumbum lu ko neex def mais léegi am na conseiller de quartier yow yaay yaay délégué de quartier bi mais léegi ñooñu liggéey la nag ñoom bu ngeen liggéeyandoo mu nekk loo xam ne du transparence la surtout bu fekkee ay xale lan. waaw yow comme ni nga ko waxee léegi yow coordonnateur rek. jeex na supervisé est-ce que liggéey baa ngi jaar yoon nga tëddee njaaxaanaay ku nar a xañ nga tegaat ko si yoon. ku nar a yàdd nga teg ko si yoon moom laa lay wax nii. gis waaye nag day fekk aussi loolu nit ñi accepté la loolu. mais moom laa lay wax dama ne maa ngi koy wax da ci di jaar di saluer suñu ki nga xam ne moom la ñu chef délégué de quartier bi booleeloon muy doomam. muy Khadim Seck. mais taxawaay ak hauteur boo xam ne mën na bu ma papaam taxawoon sax mën naa bañ a taxawee noonu te xale la am hauteur. boo waxee loo xam ne sax da ngay gis ne lii jaadu da ngay gis mu jéem teggi ko dajji ci ay teggin. ba nit ñi toog xam ne parce que responsabilité noonu lay doxee te xale la. ba démb man bi ma fay man maa ngi woon ci commission bi mais bi may génn sax laa ko Xaadim maa ngi dema mais ngeen prudent mais dara te xale la fa la taxaw moom képp di gone fexe ak ñi mu àndal ak commission bi ñoom El Hadj Cissé régler affaire bi mu jeex c'est-à-dire nunu neen la xomb lu ñëpp a bokk mais fekk ñoo ngi am ragal ci ne bu ma defee lii Abdou Seck mere ma su ma waxee lii Abdou Seck mere ma du ñu ànd man ñu ngi may dégg waa Kër Makodo même bi mu nekkaat bi ñuy ñëwaat muy nekkaat chef de quartier bi nii jour boobu maa ngi koy wax ne ko yaa nekkaat chef de quartier bi de mais na nga góorgóorlu ba bàyyi xel njub mais yooyu amul kii quoi parce que yow bu fekkee ne yow bi ñu dénk tegu nga ci aw yoon doo am problème. Oustaz dinañ ubbi bu mu jokkoo gi pour nit ñi ku ci bëgg a dugg joxe sa participation mën nga woote ci 76 480 76 528 22 58. 558 558. waxuma sa numéro de numéro Mamadou Mbaye. 522 58 26 voilà 522 58 26 nga mën a indi sa participation. Oustaz 522 58 26. waaw Oustaz est-ce que souvent lii indi problème yi. surtout nag kaa ginnaaw raay parce que mënuñoo wax yeneen kaay yi dégguñu ngay am problème dégguñu Kër Makor dégguñu aaneen bu dee am na dégguñu ko wala eggut fii mu egg. ci ab xeex ak ki dóorante ay chef de quartier. mais est-ce que tamit lii indi loolu mooy chef de quartier yi bu ñu leen falee ba pare kenn dootu dégg ñu renouveler leen wala c'est rare nga koy dégg. est-ce que du loolu mooy jàpp nit ñi ba liñ bëgg vraiment ñoom itam xeex lañ koy mujj a mottalee salaamaaleykum. allo waaw kooku day dem na est-ce que du loolu mooy problème bi rek. waaw xam nga loo xam ne dafa mel ni aada xaj na wonewul benn texte boo xam ne ci comme mbir mi wane benn texte boo xam ne bu nu àggee boo jiitee ñaari at comme ni ñu koy waxee wala ci ASC yi wala nangam. dan laa war a renouveler. allo salaamaaleykum. ci suuf. ci suuf waaw d'accord allez. dan laa war a renouveler yu mel noonu. xaj na amul texte bu wane ne chef de quartier war na dem ba ci yàgg mu jeexal keneen ñëw mais war naa mën a demee noonu nag ndax comme moom moo fi représenté président de la république di kilifa loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax xaw ma nag am na texte bu wane loolu walla déet ndax fànn boobu du suma domaine mais daal li war a am te war a am mooy àgg nañ foo xamante ne nii ci yu mel noonu soo jiitee ñaari at ñu gis ci yow mbaax gis ci yow ak njubal fa lillahi alhamdu parce que loolu lañ ci yaakaar jarul ñu lay renouveler mais su fekkee ne comme nii lay demee moom boo ko xasee ba toog lu la neex def lu la neex wax loolu moom day jaadu wax dëgg yàlla ñu muy am ñu koy renouveler mais gisuma benn texte boo xam ne. day wax ni. waaw dañuy renouveler mais loolu tamit problème la parce que bu fekkee problème dafa posé ci entre ki jiitu ak ñi mu jiite. li en général dañ naan nan bàyyi ba mandaam jeex rek ñu jëlee ko fi. bu ñu eggee mandaam parce que loolu mooy définir mooy tax ñu xam ba xam nit ñi ànd na ak moom wala ànd na ak moom. waaw c'est ça mais bu fekkee loolu amut dem mën nañoo dem ba koñ bi yëpp kenn du ànd ak moom ba pare mu continuer di leen jiite te loolu. waaw xam nga importance conseil de quartier yi loolu la doon jëriñ
mais fi mu ne ci même ci biir conseil de quartier yi sax bu fekkee ne amuloo ful la bi nga war a am yow président conseil de quartier bi sax mën na la noyer moom bi nga xam ne mooy délégué de quartier. day jël lépp ak moom. non man da lay noyer sax surtout ginnaaw raay gee ma xam seen conseil de quartier ay xale lañu xam naa leen bu baax a baax donc yooyu itam day xaw a metti ci xale yi dañuy mujj rek fippu. bu ñu xamee ne am nañ benn cër ci mbir yi. te même bu ñu xamul sax am na ñuy nekk ci seen ginnaaw di leen xamal. am na ku woote léegi joxewu tur bi mooy appel boobu ma doon jël ci suuf moom li muy réclamé mooy nee na ñoom ay locataire lañ ci biir xombal mais dañuy remarqué ni locataires yi lu mel ni bu amee dañ leen di jàppe comme ku dëkkul xombal nee na démb bi ñuy séddale xar yi mu ngi dëkk aaneen mu ngi logé ak aaneen yàgg fa lool nii la ñuy dugalee kër yi ba mu jeex ju tegg këram te moom nee na locataire la muy laaj nag ndax locataire yi dañ cee bokkut wala nu mu demee noonu. non loolu moom neex naa leeral parce que kii may dana waa xombal kon ñi juddoo xombool yaroo fi màgge fi dëkk fi yor fi ay kër yor njël yooyu la loolu moom lu simple la xaj na moom aussi itam kii def enquête sociale bi su ñëwee bu yàggee xombool muy def enquête sociale am ñëw ñu gis ne par exemple kii moo gën a yeyoo loolu tam su boobaa commission yi mën nañ ko dimbali. waaw mais nag oustaz dëkk xombal xam nga dëkk xombal dëkk xombal mooy ku fi xam nga chef de quartier bi kenn waxu ko ne ko ku fi ki luyee ci quartier bi jox ko dañ ne ko joxal ñi dëkk ci dëkk bi. waaw ñi dëkk si dëkk bi nag ñooñu kenn mu leen a génne ñi dëkk si dëkk bi. waaw ñu la koy parce que tey boo doon identifier rek nii boo doon identifier xam nga moom daa wax ni dafa loosee dafa def locataire. mais mënoon naa bañ a wax locataire laa fi den di xombal laa dëkk ndax tey ji am na ñoo xam te xombal la dëkk te boo génnoon seen carte d'identité juddoowuñu fi. est-ce que xam nañ ko. juddoowuñu fi non si joxe xam nañ ko si nee na xam nañ ko bu baax. waaw xam nañ ko bu baax xam naa ak ñoom xamante naa ak ñoom ndax yàgg na fa. te amul te li gën a garaaw mooy nee na même ca corona ba ni séddale. nii la demee woon. non kon metti na. donc xam nga foofu. kooku yàgg na kii séddale bu nee ku dëkk xombal. ki dëkk xombal mooy ki dëkk xombal. mooy li ma la wax rek. ki dëkk xombal nag mooy ki fi yeewoo xëy dem marché dugg marché ñëw togg. gis nga ay di fay location wala muy fay impôt wala muy fay ñooñu xombal lañ dëkk. mën naa ci jox exemple li ma la wax la rek gis nga nit ñi muy imaam yi gis nga fi mu ne booy bi ñuy defar bu ñuy wut par exemple ma jox misaal ci bourse yi délégué de quartier bi day ñëw. parce que foofu bala ngay dem am na ñoo xam ne dañuy réclamer ni boo ñëwee ci koñ ba fa toxoo da ngaa war a dem ci chef de quartier bi. waaw nga présenté wu ni ko man day dama fiy doog a ñëw. waaw chef de quartier bi xam ni kat ci njabootam am na ko fi dolli ko. waaw donc loolu mën naa ne problème mooy maanaam nga tuxu si koñ bi. mën faa def ay at chef de quartier bi xamul ne am na ko dolli si njabootam moom ñi mu xamoon rek lay xam. boobaa nag yow yaa war a dem ba ci chef de quartier bi nuyu ko ni ko ñun kat dañoo dëkk léegi fii. te comme yaay chef de quartier bi ñu ne woon nañ ñëw wax la ko. bu defee mu jël note lu mel noonu bu ñëwee. mu jox la ko parce que bu dee lu état di joxe. kenn mënu la cee génne même. waaw dafa mel ni cas bu mel noonu am na maa ngi ci doon waaw loolu nga wax am na cas bu mel noonu bi kër ma kodd muy bëgguma tudd turam. mais bi ma xoolee ne moom itam daf ko aajoo. ma laaj koo xam ne mbokkam la dana ma léegi dafa toxu ginnaaw raay. ma ne ko mais est-ce que chef de quartier bi xam ne toxu si na ginnaaw raay mu ne waaw nee naa ko boo demee ci dëkk da ngay dem. ci chef de quartier waaw comme pour dëgg la loolu nga wax. xaj na ki nekk aaneen bu fekkee ne itam loolu def na ko. waaw bu ko defut na dem defi loolu. waaw na dem defi loolu. waaw bu ko defut na dem loolu mais nag du benn argument que da nga fee luyee ñi dëkk si koñ bi la ñuy jox. d'accord parce que ministre bi joxe moom ministre yu ñëpp. am na sax yeneen dëkk yu mu joxe du xombal dong. donc li wóor bu wóor mooy xam naa du ni xool leen carte d'identité yi ku nekk ne à xombal nga jox ko. am na ñoo xam ni yor nañ njaboot ci dëkk bi dañ fee tux si. non moom li mu wax mooy ku ko yeeyoo rek. voilà mu ngoog. képp ku ko yeelloo te ne ci dëkk bi nga mais li ma bëgg a wax mooy gis nga yu mel noonu tam aussi mooy li may wax dafa war a am ay enquête sociale. gis nga nit ñi ni ñuy defee enquête nii ni ñuy defee nii ni ñu koy tuddee recensement Sénégal nii. xombul noonu lañu war a wuti xoolee cas social yi. mais cas social yi am na quartier yu ko xam de c'est que li nga wax rek mooy problème bi mooy il faut ñu boole maanaam conseil de quartier bi ak chef de village bi données yi ku ñu nekk say données yi nga am nga indi ko teg ko ci table bi. xam nga tey jii bu nu wootee ñi war a woo ñëpp nga jóge koñ si koñ bi nga jóge ruq sàngam kii jóge si ruq sàngam. xam nga léegi bu demee ba am nga ñëw yow oustaz wax sa aqulaay taala sa ruq boobu ñi ko yeyoo. keneen wax loolu ñu dajale loolu. même bu dee 200 personnes ñu jël par ñi gën a nekk priorité. ñu jël leen ba am nombre bi ñu soxla xam ne ñii ñoo ko yeyoo. boobu ba problème tam mais problème bi mooy kay le fait que kenn bëgg a aaki moo lépp. bu séddale jotee mu ni maay dugg maay jàpp xar maay joxe. kee la maa gën a xam koñ bi kee am na kee war naa am. non fii li ñu fi war a jooyanti daa bari. gis nga lu jëm ci askan wi nii dañ ko war a jooyantiwaat bu baax a baax xomb lu ko mooy xoolal xanaa xamoon ne dinañ tollu foo xam ne buñ ko jooyantiwul. mën nañoo daje ci biir xeex am. mais xeex am na. gis nga waaw xeex amaat quoi. xanaa kay da nga naa ñu rayante waaye xeex moom am na gis nga ci bourse yi nii. ak lii nga xam ne ndimbal la maire yi di joxe. mais soo ñëwoon démb maire yi nii. yow sa bopp yow mi ci bokk sax
après da ngay am gàcce. ndax niñ koy Niñ koy organiser joxe. moo baaxul. ni ñu koy joxe surtout. non baaxul. parce que du dañ ci- koy politiser. du sutura. Oustaz, dañ koy politiser waaw parce moom que laa la wax. Oustaz Ibrahima Mbaye bu waree am. waaw mairie bi war na jël ay matuwaay dem Xam ba nga. këram jox ko. waaw te kenn du yëg ni sax kenn am du na. xam. mais nag def publication. Ah. nit ñi ñëw nga soxla ay photo ay film. Mais pour vraiment am na ñoo xam ne seen dignité sax du leen man li nekk cas bi à ma wax l'aise. léegi nii gis naa ko gis naa benn cas bu mel nii nga ma wax nii. Mais dafa mel ni moom dem na ci chef de quartier am benn handicapé la man mosuma gis ma gis ko ma ne ko mais yow mais xaw ma la mu ne ma ne ko non mais man depuis au niveau de bi ma nekkee ci kuréelu handicapé yi ba léegi. Ba léegi. mosuma la gis mun dool maa expliqué ne man bi ma fi ñëwee léegi motul at. matul at lay toll quoi. yàggul daal. waaw ma ne ko mais kon bind mu ne ma waaw bind nañ ma. mais xaw ma ko mais comme gis naa ne ci sama njaboot la bokk. damay def tout pour jéem a dem ma jàppale ko. mais bi ma demee damay dem finalement dañ mujj ne turam nekku fi effacé nañ ko yu mel noonu quoi. Waaw, te kenn bindu gisuma ko. ku ko gën a yeyoo loolu moom. loolu tamit problème la. après booy bi ne ma non kii dañ ci taxaw ba ma ne ko man bu ma xëyee dinaa def sama kéemtalaay kattan fexe ba autorités yi ak ñiy joxe man ko jàppale cas yu mel noonu dafay am. il faut que ñu mooy li ma la wax mu am commission boo xam ne imam yi ak ñooñu ngay tuddee ay hommes de ressources xaw ma ñoom ñëpp ñu taxaw defal benn kuréel communal. communal ànd ko sax ak président ak ki nga xam ne mooy yor wàllu social. ci Xombol muy lakkoon mais daf koy jar. mais ay liggéeyu individuel dem pële assistance sociale bi dem Nganjool xool benn nit. bind waaw na mais nag politique bi. mën nu ko cee génne. non politique bi non loolu moo yàq réew mi mairie bi moom en dafa am loo général xam ne mairie bu ñuy def dañ koy. non loolu jiital mënul politique tax bi loolu. gis nga déjà avant ñu koy joxe publication yi bind. 8 loolu millions nax sa fin 2 bopp la. millions non fin 3 loolu millions xam nga fin nit ñi. voilà maire nii maire naa. ça veut dire que day dem non, a dem ba ñu baal dootoo xam sax est-ce que ñii xam na li leen dénk réellement. Non, non. xam nga aw askanu boole seen doole jox la. waaw yow boole seen gafaka jox la nga tibbaas yi di leen jox ba pare di ndamoo loolu. yow loolu xam nga tamit non non vraiment day xaw yow a mi doy waar. xam nga ne yow mi xam nga ne lim lay jox yaa ko moom loolu nit ñi bu ñu ci am complexe bayti maalil muslim daa am ay néew ji doole dafa am loolu dafa yàgg ci diine gis nga Omar bun Abdul Aziz daf ko géré woon ci maandute ba alalu bayti maal ñi nga xam ne ñoom di doole yee ko moom la leen di jox at mu jot di leen ci dimbali da koo géré woon ba da ciy jox nit ñi seeni soxla mu desaat day mujj tëggaatam dënd yéene ne képp koo xam ne néew ji doole nga war a am soxla te mënoo am soxna ñëwoon ñu takkal la soxna ci alal ji noonu la parce noonu que la ñun ñoo ko moom. waaw mais léegi nag ñun ay jullit lañ lan moo tax mënuñu àgg ci dimension boobu te ne ay jullit lañ xam nga nag mooy problème bi la dama ne nañu bàyyi xel naxe yi wala nax sa bopp xam nga nax sa bopp mooy yu mel nii ñuy def politiciens yi li ñuy def nax seen bopp la. parce que lee bu dee ku mel ni man da koy jël si dama naa sama alal la. maa ko moom xoolal. loolu mënul tax ma fan la. mënul tax salaamaaleykum. waaw. allo Modou. allo waaw. kooku Aliou. Aline Diouf waaw kooku. siyaar nañ la. ñu ngi delloo ziar bu baax. ndagay tey coupé na dem na. ah dem na ma ni dem na. xam nga man doo ma ci nax. Mhm. damay ñu ñëw ne maa fàttaliwaat ko moom fàttaliwaat numéro bi 76 522 58 26. 522 558. 522. waaw 58 26. waaw ngeen mën a andi seen participation. waaw. voilà mu mel ni oustaz li yaa ngi doon wax léegi lu am solo mooy. Politiciens politiciens yi maanaam dañuy ni ñuy nax seen politiser ni ñuy politiser li ñuy def. dañuy nax seen bopp. waaw. xoolal loolu nax sa bopp la gis nga ñema ba gis démb man am na foo xam ne damay ñëw am na ci benn handicapé boo xam ne appareillage la yor. bi ma koy yóbbu pour mu jox ko alal ak xam. man bi ma génnaatee ba ma xoolee dafa mel dañ ma tuur paanu ndox. te demewul noonu am na foo xam ne moo ñu taxaw ci bunt bi ne léegi comme mënu leen maa may ma jàll léegi kenn dootul dugg kenn dootul génn. mu nekk métit boo xamante ni tey loolu mën naa nekk lu simple. allo allo allo. waaw. soxna si naa def. maa ngi fi rek. waaw bisimilah kooku kan la. maa ngi la tudd. waaw bisimilah. man de dëkkuma Xombol sax. waaw yëkkati kàddu gi nga mel ni da ngaa ragal li ngay wax de. ma ne man dëkkuma Xombol sax nag. waaw bisimilah. waaye seetalem xar yi jaarul ci yoon. yow dëkkoo xombal ku la wax ni jaaru si yoon. dëgër waaw. ah ndax chef de quartier yi man dégg naa sànq nga ne chef de quartier yi Oustaz Al Ibrahima yi dañuy jaar ci tur. waaye seetale bu amee ségrégation. yoon nekkatu ca. néew ji doole yi nga xool ki ne ci quartier bi amul doole.
nga jël benn kër dugal te ñetti xar wala ñeenti xar ak kenn ku am ñu amul waaw loolu mooy indi coow li da nga man gis dégg lu naa mel loolu. noonu yow da nga gis lu mel noonu ci quartier Xombol comme dëkkoo fi da nga koo gis wala dan la ko wax allo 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 non moom ñemewul li muy wax dem na alors moom nee na dëkkul xombal non ñemewul li xam muy naa- wax sax et puis loolu mooy danger bi waaw parce que boo dëkkul xombal Ne bëgg mënul wax xam li fi xew. tamit, ça pose problème ça Ah. pose problème loolu day egg ci li alxuraan di wax bu ñu la indilee benn xibaar avant nga ci àddu nga vérifier mais li ma la bëgg a wax daal mooy que ne il faut que nit ñi ragal yàlla surtout politiciens yi parce que loo xam ne nit ñee ko moom jarul lii parce que kenn ku ci nekk ci noonu ak it li ab jàmbur moom di leen ko séddaloo oustaz parce que léene mairie bi li muy joxe nit ñi ñoo ko moom mu koy Waaw. delloo ci askan wi waaw lii jar xeex yi ba nit ñi di xeex tamit kenn ko moom kenn ak nit waaw génne ko si alalam jox ko ni leen séddaleen rek ñoom ñuy xeex waaw est-ce que ñooñu buñ amoon lu ñuy joxe dinañ ko joxe ah mais dafa doy waar c'est-à-dire ñoom ñoo war xool xam nga booy jox ma jox la ci benn mbir maa ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal mu jógee màkk ci jàmm te yàlla nungu ajam amiin moom dafa mel ni dafa sentir ci baati ne lii day am kookan la suma xalifa bi mbay si la xuma waaw xam nga day dem ba ne man damay ragal mbir bëggul lenn loo xam ne da cay nekk coow di ca am bëggul lenn loo xam ne da koy liggéeyal ndoo ak rakkam nii muy ama coow di ci am dafay bëgg lépp tegu ci aw yoon moo tax ren déggoo ko ci dafa dem màkka jeex na mais bu fekkoon ne am na loo xam ne du auteur mën na naa bàyyi ak sama rakk bi naa bàyyi ak sama rakk bee naa bàyyi ak Allô? sama rakk bale salaamaaleykum aleykum salaam. sëñ bi naa def yàlla bu baax a baax. kookan la Mor Diop. ah Mor Diop Mor Diop. Mor Diop waaw Diop. Mor Diop Ndiobène bisimilah waaw maa ngi rafetlu waxtaan bi de. aha waaw maanaam xarit yi ngeen ko waxee noonu. waaw maanaam loo ci gis rek. aha gëm yàlla da ci bokk daal. gëm yàlla waaw lu la yàlla boolewul rek. jàpp na yow loolu waroo ci am daal. ndax tabaski. waaw sunna du farata. du force. kenn mënu cee def. loo mënut. yàlla tegu ci kenn lu mënut daal. moo tax lu ci waay di def rek. na fekk muy loo man jarul xeex jarul xuloo. xar yi buñ ko wàccoon ci xaw ma jeex man ci am. ñëpp ku ci ne da nga jot sa wàll ñu si wërsëg nañ ciy jot. kon daanaka am na loo xam ne jarul xeex jarul xuloo. lan nga jàpp ne yow moo waral xeex beqaloo bi ginnaaw ñàkk gëm yàlla gi ñaaka. ma ne ginnaaw ñàkk gëm yàlla gi nga wax da nga ni buñ gëmee yàlla rek ku ci war a am ci ku ci war a am ma ne ginnaaw loolu lan nga jàpp ne moo waral xeex beqaloo bi xeex be xuloo bi mooy loolu mooy ñàkk gëm yàlla rek. bu nga nit. bari te sa wërsëg li sa wërsëg nekk ci xar yi. sa wërsëg nekk ci xar yi. da nga ciy am. moo tax boo nee diwoo ma xañ wala kii ma xañ wala kaa ma xañ rek. maanaam génn nga ci cadre gëm yàlla daal. waaw sa xar yi ba muy copp rek ku ci ne. xar ma nga war a am rek yàlla su bu ne xar yi diw moo koy jël. kenn du ci mën dara waaw kenn mënu ci dara xar ma nga war a jël. kenn mënu la ko tëlee jël kon jarul xeex jarul xuloo. waaw maa ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax nag. merci beaucoup waaw te nit ñi maanaam nan dellu ci yàlla daal. waaw baax na maa ngi déglu baax nag. ok jaajëf waaw jërëjëf sëñ Mo wax na dëgg de waaw moom lépp da koo tegaat ci ñu doyloo yàlla diine waaw doyloo yàlla tax daf ci am solo nag lu yàlla dogal nga xam ne loolu la loolu nag yombut de oustaz ndax loolu moom bu di ñëpp meloon non bala nga xam ne xeex beqaloo bi duñ ci egg wax non ba ma la jamono bi ci boppam jamono bi moo metti te dama jàppe ne sax politiciens yooyu dañ ko xam dañ ko sentir dañu xam jamono bu metti bi ba ñu ngi jéem a góorgóorlu ne mais dañuy def ndimbal mais buñ ko wékkoon ci yàlla kese rek mbir yi du am benn problème même nun démb rek dañuy dugg kër oustaz Seck bu fa wàcc xaar mais population bi da ngay mujj gis population boo xam ne da lay wóor ne comprendre ñu xamuñu li xew gis nañ ab camion xar yaa ngay wàcc rek ñun ñëpp nañ dem mën na noo am ca xar ya fekk booba ab quota bu ndaw la boo xam ne ñiy jàngale alxuraan moo ko moom te loolu yëpp day indi ay xam nga oustaz manque de confiance gi ni doon wax nii loolu lépp moo koy indi
parce que nit ñi bu dee dañoo dëkk ci quartier bi am yàqin ni seen chef de quartier wala seen kuréel gi nekk ci quartier bi lépp lu ñëw te ñu war cee am dinañ ci am du jar ñuy déplacé wu di dem fenn mais nag bu fekkee dañoo jàpp ni ku demut gënoo taxaw waxoo mën naa am doo am boobaa da ngay jóg doo xaar donc lépp day dellu ci confiance maanaam nit ñi il faut ñu delluwaat ci confiance loolu nag responsabilité bi dafay partager ci kilifa yi ak ñin jiite waaye ñin jiite ñoom ñoo war a doxalin boo xamante ni nit ñi dinañ am si ñoom confiance parce que boo jiitee ay nit yaa war a wane wan responsabilité boo xamante ni ñoom kat dinañ xam ne ay la yow Ibrahima Mbaye mii ak lu man di xew affaire bi bu yëgsee ci man dinañ ma jox waaye bu wërtee ci man tamit mënumaa xaw ban jox ma xam nga boo leen tàmbalee loolu nga xam ne boo doon wax yow bay bëgg a dee te waroo cee am doo ci am mais bis bu waree am boo waree am di nga am nit ñi dinañ toog seen kër xaar waaye le fait que ñu jàpp ne da ngay dem xëccoo ji xuloo ji xeexi ngir dogo am foofu la problème bi nekk te nag war na noo mën a vraiment dépasser ci loolu ni ñu ko doon waxee kilifa aussi dafa war a am wax nga léegi comme ku mel ni chef de quartier bu Kër Makoddu nga xam ne sax dafa yebal doomam maanaam bëgg xale yi dem moom mu wane kilifteef gi mu doon parce que dayoo bu toll nii chef de quartier ci dëkk boo la ko joxee nga bëgg nag sol mbubbam julo wala mbubbam baana bu ni séddalee nga ne yaay yenu yaay tekki yaay def nii yaay def lële yaay joxe koo joxut du am parfois sax da ngay napp nit ñi ci sa responsabilité di wan nit ñi ni boo ma xoolee bët bu ma neexut doo am waaw yow de voilà kii am kee du am yow dinaa la jox bu ñëwee ça veut dire que day dem ba ñëpp xam ne kii day farfarloo boobaa nag dootuñu la nungul benn responsabilité bi parce que yaa leen won ak manque yaa leen won jikko boo xamante ni xam na ne lii ak farfarloo la bu boobaa nag ñoom itam dootuñu la wóolu li ma la wax ne la ñàkk a jàng diine ak ñàkk a roy ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo gën amul mais dab nañ ko ci ginnaawam joxe ko ginnaaw poñe ginnaaw gis nga dem méttee ba muy bëgg a xoj bay bëgg a ba mënatul noyyi mais bi mu ko waaji bàyyee bi ñu ko boole ko dóor ko ay xeer gis nga bi ñu ko bàyyee bi ay malaaka intervenir ne ko gis nga ñi la def lii bàyyil ñu alag leen dana leen a jégal c'est-à-dire njiit niveau la du ko jot mën ngeen a woote ci numéro yi bu fekkee da ngeen a bëgg a jot 76 522 58 26 waaw 76 522 58 26 ngeen mën a dugg parce que tamit doon na baax ñoom ñi seq mbir ma te xeex war a xeex ba am ca sax bu ci kenn duggoon rek gën noo leeralal non ginnaaw daay moom mën nañoo bañ nañoo mën a aju ci mbir mi xam nga boo xasee ba weere nag moom wax du yomb te ñoom wax dëgg yàlla gisuma woon luy jar ñu war a àgg ci fu toll noonu c'est-à-dire nun am nan sens bu baax a baax gis nga li ma lay wax la rek li ma lay wax bu ma la bëggoon expliquer yu bëri dan naa la est-ce que kii ñëwul pour dal ci kaw kii wala dal ci kaw kaa Aliou lépp lu amul nizaam ñu jël mbokk moom salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah Aliou Diouf kooku Ngagne Gueye njéemoon Pagou Ngagne Gueye waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ak Ibrahima Mbaye ñu ngi delloo nuyu bu baax waaw xam nga thème bi ma dégg ngeen di waxtaane day wax dëgg yàlla daal xam nga ñàkk a xam te diine bëgg a jiite day indi lu bëree bëri waaw nit bu liggéeyee teraangam yéene ko ay nit teg ko ci loxoom vraiment yenn yi daal jekku ci jaadu ña ko def ak ñi tax ñu def ko ñoom ñëpp am nañ ci ay responsabilité dafa mel ni bu ñu amoon lu ne gaañu daal dañuy fàtte quoi waaw ju lu jaar jàll dafa am noo xam ne nii dañ cee war a dugal kii fay diine yi ñu jàng diine comme daal su ko defee ñu teg ko ci seen loxo ñu xool nu mu gën a rafete xam nga seen dëkk yoo xam ne da nga ciy volontaire nañu ma fal yooyu saa bu amee rek ci koñ affaire bi day indi ay conséquences. dëgg la. xëccoo gi cër yi la ñu war a jéem a bàyyi tënku ci islam. rajo yi nit ñi da ngeen a jàngale bu bëgg a dee mais nit ñi li ñu bëgg la kenn xam. yombul de. waaw loolu sax day tax ki ko joxe wax dëgg yàlla mën naa découragé bàyyi ko te bu boobaa dina am ñu ci loolu. bilaay. dama ne gis nga ñii ñi jiital nañu bàyyi façon bi ñuy def dafa am loolu suñu ko waxee nga xam ne say am famille ak am mbay mbokk ñuy bëgg a dugg ci suuf nga xaaj yooyu amul solo nañu liggéey tënku ci jaamu yàlla lii yàllaa ko dogal ci nit mu def ko ñooñu kat bu ñu aman lu nekk dañuy fàtte nit ñi kat ci xool bëtëb yaa ma neexe yooyu bu ñu ko bëwu ci dara du jag waaw
waaw boo daal laa amal lu ma ci sànni maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf. jërëjëf merci beaucoup grand Ngagne. donc ñi may woo ci sama numéro nan du ma leen mën a jël nan woote ci 76 522. 58 26. 76 522 58 26 ndax du ma leen mën a jël sama numéro bi parce que mënu ma jël boobu ci émission bi waaye 76 528. 522 58 26 salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku. kii day la tur bi quoi. bisimilah. waaye suñu ziar nañ leen bu baax a baax. ñu delloo ziar bu baax. di rafetlu waxtaan bi trop nag. jërëjëf. ci laaj ustaas nag maanaam mbir mi. mbirum tabaski yi. moom lan la est-ce que du moom du jaamu yàlla moo taxaw yàlla wàcc ko ci doomu aadama yi. ba pare comme affaire bi nga xam ne dafa am koo xam ne dafa jël ci wërsëgam di séddale. di ko séddee néew ji doole ji ci li ma xalaat man. te képp ku nekk ci ñun. yow xam nga la nga am ak la nga amul. te lii est-ce que bu ñëwee gars yi waruñu xool ngir yàlla nga xam ne tabaski. dara waralu ko lu dul jaamu suñu borom te yàlla kenn mënu ko nax. dëgg la de. yow lépp loo xalaat rek yàlla xam na ko. wallaay. ka am jëm suñu borom ne xam ne man de yàlla dénk na ma loo xam ne nii lii. mën naa ko jaamu suñu borom parce que tabaski jaamu yàlla la. du yàppoo rek de jaamu yàlla la. am na koo xam ne mu ngay yeew ay xaram ci kaw étaasam. ay xarit tabaskeem. ñu saraxe lii pour néew ji doole ji. mu ñëw di ko xëccoo néew ji doole ji kooku kan la ndax du boppam. bilaay. nañ xoolaat suñu bopp te yéen ustaas yéen borom xam-xam yi. ustaas ñoom yéen wax ak nit ñi ngeen xamal leen lii nii jaamu yàlla la. te kenn mënut a nax nit. macha allah. ñi séddale nag ñoom dañuy séddoon ngir néew ji doole ji. mais jamono yi am na nu mu demee noo xam ne am naa néew ji doole ji am nañu mais am na ñoo xam ne. ñoo gën a xam ne li ñu jël moomuñu ko. bilaay néew ji doole ñoo ko moom. wax nga dëgg de. waaw franchement daal man foofu noonu bëgg naa rey ustaas. incha allah wax ak nit ñi foofu noonu daal parce que tabaski jaamu yàlla te yàlla moo gën a xam nit la nekk ci moom te nit ñi jël. te ñu am. xam nañu li ñu jël lii moomuñu ko parce que ñoom yàlla jox na leen. te ñu war a jox keneen koo xam ne yàlla joxu ko. dëgg la. waaw ñoo jéglu bu baax a baax. jërëjëf di jéglu borom xam-xam yi déglu émission bi. jërëjëf macha allah oustaz kooku yéen la interpellé. mu ne. nee na yéen a war a wax ak askan wi ñu xam ni jaamu yàlla. xar mi pour jaamu yàlla la rek boo ko amul mooy li nga doon wax léegi rek. waaw xam naa moom mën naa wax sax ne. ba kooku Alain Diouf. waaw kooku. man la Maguette Gueye ginnaaw raay. Maguette Gueye waaw. Maguette Gueye ginnaaw raay. Maguette sa waa. sant yàlla alhamdulilah ñu ngi leen di ziar ndekay tey. sant bu wér waaw mais Maguette yow yaakaar naa si commission ba nga bokk n'est-ce pas. si commission bi laa bokk waaw. lan moo waraloon xeex bi yow moom dama lay daal di laaj carrément. ok loolu moo tax sax ma dugg. waaw bisimilah. loolu moo tax ma dugg parce que dafa am loo xamante ni dama ko bëgg a leeral. xombal gépp xam ko. parce que man dafa am yoo xamante ni man xajuma ci. dugguma ci tamit. te man boo dem naafeq wala nga def sàcc doom bëgg ma jigéen la parce que man dama sàcc doom naafeq. yaa ngi may dégg li may wax nag lu leer la te fu leer laa ko teg. suñ comité de quartier bi. bu njëboo tas ko ndax amul quartier bi njariñ. déet waay. maa wax loolu man ma ngay. yow yaa doon xeex wala kan moo doon xeex. man maa doon xeex biir ginnaaw raay. lu waral xeex bi. li waral xeex bi lenn la. xar yi dañ koo indi ginnaaw raay. ñu ne dañ koy partager en 2 parties. waaw. Daaru Salaam am ginnaaw raay gi am. waaw. délégué fab xar yëpp wàcc ko biir këram te waxante wuñu woon loolu. réunion woon ngeen avant loolu ba nii. réunion nan biir kër délégué moo ko wax ci gémmañam. waaw. kon bu demee ba fabal xar yëpp dugal ko biir këram. waaw. kon benn ngi noonu benn bu mu wax te loolu amut. ñaareel bi mooy. mu fab képp koo xamante ni ci comité de quartier bu ginnaaw raa nga bokk. mu ne sa tànk doo ko teg ci biir këram. te xar yi nekk biir këram. te xar yi nekk ci biir këram. te ngeen bokk si ñi ko war a séddale. tan bokk ci ñi ko war a séddale indi ko ci kër ga. lan moo tax mu ne du ngeen seen tànk. moom moo ko xamaa. moom moo ko xam. yaakaar naa ku nar lu jub nar a def lu jub doo bañ ko dugg sa biir kër di contrôler ay xar. li may wax c'est clair et net. waa comité de quartier bu ginnaaw raay ñëpp la génne amul kenn ku teg sa tànk ci biir këram. beneen bi mooy mu jël ñaari doomam dugal leen ci biir kër gi bàyyi leen ci biir xar yi. ñuy wër di tànn xar yi. man ma ngay maa wax loolu parce que damaa dugg ci biir kër gi. mu ne ma da ngay génn sama kër. ma ne ko du ma génn sa kër ndax man maay président d'organisation bu comité de quartier bu ginnaaw raay. mu ne ma da ngay génn ndax sa morom yëpp a ngi ci biti. ma ne ko sama morom yëpp bu nekkee ci biti danoo mën a nekk ci biti man mënumaa nekk ci biti. damay surveiller xar yi. ñi ci war a am si.
parce que xar yi ñun moomuñu ko waa quartier bee ko moom. mu ne ma da ngay génn nag far laa force sama kër. ma ne ko kon xar yi na génn kër gi kon. doomam nag moo ma attaqué. doomam nga doon xeexal. waaw doomam Cheikh Ndiaye. waaw. ñu dama sot même délégué dama bokk ci ñu sot di dóor. dama koy wax devant tout le monde devant xombal waa yëpp. ñuy dégg. délégué di ma sot. ak ay doomam. délégué bu lay sot de loolu doy na waar. barke maam Cheikh Ibrahima Fall yàllaa nga dégg ci li may wax. te devant tout le monde devant tout le monde tous les membres di bokk ci comité de quartier bi. ñu ngi foon. témoin nga ci. témoin nga ci gis nga ko. mais ba gaañul la ab sot de moom xanaa. non mënuñu ma gaañ parce que man seetaanu ma sama bopp. man ku ma dóor ma fayu. man Maguette ku ma dóor ma fayu. kon dafay mel ni dóorante ngeen Maguette dafay mel ni. danoo dóorante danoo xeex ba tëdd ci naaj wi. danoo xeex ba tëdd ci naaj wi parce que li ñu bëgg ak li ma bëgg moo nekkul benn. li ñu bëgg ak li ma bëgg moo nekkul benn. mais yow Ada yow Maguette. dégg allo waaw allo. waaw maa ngi lay dégg. waaw mais yow Ada sa kilifa la lan moo la war a mën a pousser ba amoo maîtrise ba dal ci kaw Ada. dégguma li ma bàyyi nee na Ada sa kilifa la lan moo tax nga amoo maîtrise ba dal ci kawam yaa ngi ko doon expliquer dafa fekkoon mu génn. non Ada daluma ci kawam de. Ada daluma ci kawam doomam moo dal sama kaw. doomam moo jug dal sama kaw ma dal ci kawam Ada di sot. d'accord ak beneen booy boo xamante ne ab jakarta man la ñu naan ko àndal. kon ñun suñ comité de quartier lan la ñuy jariñ. waaw mais sa président fan la newoon moment boobu. xare dañ ne. waaw dañ ne xare ci comité de quartier bi lañ koy teg seen loxo. conseil de quartier bi. délégué de quartier bi daal ànd ak ñoom ci liggéey bi. di vérifier. koñ yi baax yëpp di koñ yi nga déggul benn problème ci xombal gépp seen i délégué de quartier dañoo génne seen loxo ci xare yi. bugguñu cee am lenn. bugguñ wutuñu ci leneen tamit. dégg seen responsabilité bàyyi ko conseil de quartier bi ñu doxal. kon yow en tant que conseil de quartier bu jëree nga futti sa mbubb solop si nettement. nan la jiite xare am na loo bëgg. nan la jiite xare am na loo bëgg. nan waxante dëgg. léegi ginnaaw xeex bi nan ngeen mujjee. mais nan la mujjee après kenn ku nekk dem ba fii may wax ak yow léegi laa jógee kër président bi maam Cheikh Samb. mu ne ma xaw ma ñaata xare fanaan kër délégué xaw ma ñaata xare des kër délégué en tant que. président conseil de quartier. moom dafa bokkoon si ñun génne woon kër gi. ñoom ñëpp doon génn kër gi ñaamalaan ay doomam rek a nekk ci biir kër gi. yow am fit daal moo la dugal ci kër ga ba tax nga xeex. non dafa ndànk doo am fit de. parce que damaa nekk président d'organisation bokk ci ñi fi indi xel. waaw mais président ba mu ngi fa woon kay yow kay sa njiit a nga fa woon te dugut maanaam kay. maa ngi bëgg a wax ne yow sa fulaa la yóbbu ca biir kër ga. waaw ak sama fayda ak bëgg lu jub. waaw. ba ëllëg sa biir dund na benn conseil de quartier bu ginnaaw raa ñëw ànd ak délégué bi sàcc xare yi. man kenn du ma boole ci loolu man ma koy. li may wax c'est clair et net. li may wax dafa leer nañ. man bokkuma ji complice bokkuma ji lobby. nay leer. mbokkuma kenn kuy complot di sàcc wala kenn kuy def ay lobby. léegi ginnaaw ñoom ñi nekk ci biti. waaw ma ñëw. ñoom ñi bokk ci conseil de quartier bi di xool délégué di leen génne këram ñuy toog ci mbedd mi. te xar yi ne ci biir kër gi. muy fab ay doomam di leen dugal ci kër gi ak xar yi ñoom loolu dañ koo man mënuma ko. man ma koy. ce soit plus clair li may wax dafa leer nañ. te dinaa ko dorosé dans tous les groupes. yi nekk xombal gépp dinaa ko ci dugal. dina egg ba ci maire ma ngay booy mu xam ni carrément suñ conseil de quartier bi amul njariñ. nañ ko xoolaat defaraat ko. conseil de quartier bu demee ba mënut a doxal délégué de quartier di doxal conseil de quartier amatu fa. on se dit la vérité. dëgg la yàlla suñu borom bëgg. noonu la mbir mi demee biir ginnaaw raay. léegi ginnaaw xeex bi da ngeen a dem gendarmerie wala. waaw après par la suite dem nañ gendarmerie man bi ma demee gendarmerie moom waa gendarmerie woo nañ ko mu expliqué mu ne man violation domicile laa def. parce que damaa dem këram di xeex ak moom di xeex ak njabootam. mais c'est pas vrai. c'est pas vrai. man taalu ma sama moto rek dem na cëpp kër délégué di xeex ak moom. daa am lu la fa yóbbu. bu baaxoon xar yi ci biti. bu baaxoon xar yi ci biti du ma dugg biir këram. déedéet. bu nu baaxoon rek suñuy xar mu yem ci ginnaaw raa ñu yem ci Daaru Salaam. du ma dugg biir këram. la mu dugal xare ñi bokk xare war koo séddale moo tax ma dugg ci biir këram. mais gémmañ bu waxul dëgg wax leneen. nanu bàyyi ay caaxaan sëñ bi. léegi dem gi gendarmerie nu mu mujjee. waaw mais par la suite moom dañ koo woo mu ne daa nekk ci séddale xare yi. ñëwut. moom mënta ñëw. téléphone la gendarmerie diggante ak moom. mu gëmal leen ne leen boobu daa ñëw sama kër def violation domicile. ndax daa ñëw di ma attaqué man ak sama njaboot. parce que dama ko génne sama kër.
mais est-ce que c'est normal que ñun ñu far suñuy xar dugal ko këram mu di ma génne këram. du yoon moom kay xar yi moom bu dee mu ngi ci kër gi moom ñi koy séddale ñoo war a ne ci kër gi. est-ce que violation domicile am na foofu noonu. non nan waxante dëgg. xombal yu jugé nag xombal ñooy jugé. d'accord li am ginnaaw raay. amul benn quartier bu nekk xombal bu mu am. parce que dama yàlla jégal ci kàddu yi naa fekkee dañoo bari fii ci koñ bi. délégué dafa bari lu ñu koy kàmb ak di ko nëppal. man nag xëy na yàlla moo leen nar a weer li tax ñu dugal ma ci biir. ndax man bokkuma woon ci biir. comité bi ban koy fal fekkee ma yëgu ma géntu ma. après par la suite ñoom mu ci dugal seen biir. dañ laa copte rek yow itam ñu copte la rek nga bëgg a indi xeex. ma ne non man nekkuma ci copte yooyu de. copte yooyu noonu lobby yooyu man nekkuma ci. man nañu copte ci jàmm ak salaam rek ak njub. ñu ànd di dem. merci beaucoup. mais boo ma naree dugal ci lobby wala sàcc du ma ci dugg. nga taxaw loolu fulla la. damay taxaw damay freiné. ak danoose la. loolu fulla la. na leer nañu pour muy leer. ñun waa Daaru Salaam nag wax dëgg na yàlla suñu borom suñu chef de quartier la war a amal suñu bopp parce que délégué doyuñu. man ma ngay ma wax loolu. d'accord. délégué doyuñu Adama Ndiaye doyuñu. parce que du teg mbir mi ci yoon. man ma ngay ma wax loolu. merci. man ma ngay ma wax loolu te dinaa ko dénoncé Odos Boy nu ko yëg. moom mii maire xombal. na yëg ne conseil de quartier bu ginnaaw raay amul waa ginnaaw raay njariñ. parce que délégué moo leen jiite moo leen defloo moo leen dindloo. merci. très bien foofu laa yem. merci beaucoup Magueye. na ko ñëpp dégg. ok voilà loolu sax dafa am solo trop ci suñu waxtaan oustaz ndax Magueye ñëw na ci dëgg-dëgg nag li waral wala boog moom li mu wax parce que benn version la mais délégué aussi bu dee moo ngi ñuy dégg mën na def ni comme ni Magueye def wala kenn si njabootam leeral. parce que benn délégué kay moom sax da dul doy. waaw est-ce que délégué dina doy moom sax ci mu intervenir nii ci téléphone moom kay daa war a ñëw émission Ndeye Leer dimanche. waaw même bu mënta ñëw tamit. waaw comme mu addu quoi voilà mu. xam naa bu ñu amoon numéro bu wootee ci 76. wala bu ñu amoon numéro sax jëm ko waaw man de amoon naa numéro xaaral ma xool ba xam. parce que comme kenn moo wax tamit. bu fekkente ni amuñu ko du nu am équilibre. boo ko wooyee ci suuf ba pare wax ko ne ko dañ ko soxla ci kaw. du day xaw a doy waar. d'accord donc dinaa ko jéem a xool. jéemal xool ñu woo ko mais Magueye li mu wax tamit bu fekkee loolu la tamit wax dëgg yàlla am na droit taxaw allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. kooku. Nogoy Fall ginnaaw raay. Nogoy Fall Diouf. Nogoy Fall ça va. fu mu njëkk moom. ça va bien Aliou yaa ngi ci jàmm. ginnaaw raay la dëkk waaw ñu ngi lay jaare bu baax. waaw maa ngi rafetlu émission bi. ma ne maa ngi rafetlu émission bi. waaw merci beaucoup. di leen jéggulu. di leen ñaan ngeen jéggal ma. Magueye Gueye moom mu génn. sama doomu nijaay la. Magueye. doxul ci dara luy lëndëm. ku jub la. ku xam li muy def nag. waaye pas Adama Ndiaye. en tant que délégué de quartier. man bett na ma man na way. ndax li tax mu bett ma. mënoo nekk délégué di fay aw ay. bis ñëw yow ngay sa waa kër bi ayoo. fayoo ko. nga dem yow it bokk ci ak sa soxna. ndax ñun suñu waajur yi nga xamante ne ñu woon nañ fa. am na ci paa boo xam ne dañ koo dóor. dañ koo dóor te wérut. dañ koo dóor. dañ koo dóor te wérut. te wérut. waaw. sama nijaay. yow dem na voilà. moom li mu doon wax sax. kon moom mbir mi xaw naa ëpp yëpp. waaw affaire bi kay ay dóorante la. ay dóorante xeex dëgg la kan. ay dóorante la Magueye maa ngi ko doon wax ba gaañu la mais moom j'espère que gaañu ko ndax voilà nee na bàyyiwul boppam mais ak lu mu mënti xew daal oustaz. ak lu mu mënti xew li mu bëgg a wax mooy. bu fekkente ni mooy li ñu doon wax ci départ bi. dafay ñëw ñu ni parce que man déggoon naa bu yàgg avant xarit di ñëw bi ñuy waxtaan ñoom. ñu ni côté bi day am 80 lan am côté bi day am 40 côté bi am 40. bu fekkente ni wax nañ loolu ba jubóo ci bi ñëwee 40 ñee ñoom Magueye bu leen joxoon rek gis nga loolu sax da lay wàcce lu bare bu fekkente ni tamit loolu amagul parce que mën naa dem ba ci biir yëg ni moom mooy chef de quartier bi pourquoi ñu koy partager ñu koy diffuser te moom muy chef de quartier bi même bu loolu amee li gën mooy nga waxtaan ak ñëpp ñu wut feneen furu sa kër ñu def fa xar ya fu neutre foo xamante ni yaa ñëpp a ci yem loolu tamit day mais bu nekkee sa kër bu fekkee dafa ne sa biir kër ba pare nga bëgg a tëj kër gi ni sama kër la bu kenn dugg et puis ginnaaw raay tam jot na ñu dem ak seen gars yi nan defal ak seen bopp quoi nan defal seen i këyit
jéem a xool texte yi lan la wax ci pour nga mën ko am ci nombre kër pour am par exemple chef de quartier. ñu lijjanti ko loolu ñëw ci maire bi. chef de quartier Daaru Salaam. waaw ñu réglé ko ñoom tamit il paraît que ab xëccoo taxoon loolu mu jut sotti salaamaaleykum. waaw mais ñoom loolay xombol. salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. allo allo waaw. Diouf na nga def. kooku. man la Aïssatou Niass ginnaaw raay. Aïssatou Niass na nga def. maa ngi ci Diouf. ñu ngi lay ziare bu baax. maa ngi delloo ziare. di rafetlu émission bi. merci. man nag li ma tax a dugg du lenn. sama jëkkër dafa waroon a am si xar yi. ñu taxaw ne du am te am nam xar. te ku gis sama jëkkër xam na handicapé la. te mag la. dama yaakaar toolu jom buy def. day def te yàlla tax. waaye ku war ta xool ñu am xar ak ñu amul xar. xañ na oote bi sa waruma woon ndax dama am naqar am décédé. waaye dama ne bala maa dem il faut ba nga duggee si émission bi ma. d'accord paa bañ doon dem nag ginnaaw raay Baye Mass Gueye maa ko teewee. man ñii jot naa faa xeex ak lu ma am décédé. parce que ñooñu. defuñ lu war defuñ lu ñàkk a war même bu magay fekkee magay dañ na tooñ na fekkee waxuñ dëgg tamit. ñoom tooñ ñaar bi nañ lu am na Adama Ndiaye chef de quartier. ñu jiital ko. kon njiit li mu si wax. dafa war a tëddee njaaxaanaay Aline. oustaz boobu jàng na xam na li si wax. carte yëpp dañoo jël jox leen ñoom dañ ñu taxaw di surveiller. kon ñun suñ Daaru Salaam gii. du dëgg de yoon amul ñu fi am ak ni carte bi toll ñun ñi suñ côté bi. xanaa kon ñoom defatuñ ngir yàlla. wala affaire bi dafa am kumba am nday ak kumba amul nday. kon nag ñun bu ñu ut nee ne chef de quartier nañ xool tamit ka kay yeyoo ka nga xam ne man ta xool kii am na wala kii amul day def ta yàlla tax génnee ko ñu soog ko koo fal. waaye buñ xool kay def ëllëg di tànn ak di ñàkk tànn am na kii ñu fi jox ñoo xam ne yeew nañ xam seen biir kër te ay xale yu ndaw lañ. kon buñ xañee sama jëkkër jox ko damay xam ne kon yëf yi dañ koo def kumba sàmba. kumba am nday ak kumba amul nday. kumba am nday ak kumba amul nday. man noonu laa ko gisee. sama baay boobu de waroon na caa am moom wax dëgg fa yàlla. amul nag démb ak lañu tàgge sama rakk bi ma nekk si naqar ba may dem kër Adama Ndiaye damaa jooy ba sama xol liw. waaye li ñu ko def mu naqare moo tax ma àtti ji leen ndax aw ma sago. te dëgg fu ma fekk fa la may bax. na ma ñëpp dégg na li ñu ko def teguñ ko si yoon tegaanuñ ko si yoon. waaw moom baayam ban mooy handicapé baayam ban la. allo Aliou Diouf. allo waaw. nu koy faal Diouf dafa dagg crédit bi. waaw nu koy waaw. dama ne. Paa Adama Ndiaye man dama koo weddi. parce que moom wóor na Serigne Touba Mbacke su ma tëddoon di nelaw ñu yeema ne ma moo def lii. ma taxaw ne leen defu ko. bett na ma lool. ndax nit doo ne sa biir ak juddu ak say bokk. ndax gis nga Magay Gueye moom mu def loolu. ñoom danoo bokk. may wax ñu xeex bay génne ay armes dafa mën a ñàkk tamit chef de quartier. dëgg la. loolu du yoon. Jibi Njaay ma nga xamante ni fa la ko fekk. moom Magay Gueye. ñoo bokk maam. ñoo bokk maam ci fii. Njéefun mu tuddati. Njéefun ci ginnaaw raay ji. ci naar gi fi ñuy wax naar gi. waaw. fa la maam yi Magay soqe ko fa la maam yi Jibi Njaay soqe ko. kon Jibi Njaay mënoon naa fay ay wi balaa dara xew. ndax bu loolu amee rek ne na yóot délégué de quartier. ne ko génneel xar yi. wala kat yaa ngi Magay mi waru leen a àgg fenn fi. fay ay wi balaa dara xew. waaye dafa seetaan waru woon a seetaan. ndax lépp fa la ko fekk. man loolu laa amoon ci lu may wax. merci def na loo xamante ni nag waru ko woon. te ñun waa Daaru Salaam nekk respecté wu ñu benn yoon te duñu ma fa respecté ndax lu man di amit noonu lañ koy doxale. ok. waaw Aliou. affaire bi léegi dafa mel ni waxtaan bi gën na leer ah. gën na leer parce que surtout nag duggam Magay bi. parce que moom si boppam moo doon xeex bi. waaw moom. li gars yi naan tungale du teew ñuy nataal. moom moo ci am gën na leer na parce que li muy wax dëgg la wala du dëgg mais l'essentiel wax nanu allo salaamaaleykum. maa ngi jaar Aliou. sëñ bi na nga def. sant yàlla yëkkati kàddu bi tuuti. salaamaaleykum. kooku kan la. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Aliou na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax tur bi. man la Biram Jong. Biram Jong waaw. waaw maa ngi leen di ziar. sama bu baax Biram ma ngi lay dégg. na ngeen def ak coono ba jàmm ngeen fanaane. alhamdulilah. waaw maa ngi sànq sax bon en fait damaa taal rajo bi léegi rek jot émission bi nii jotuma déglu carrément mais xam naa ne ça parle un peu ci situation distribution mouton yi nga xam ne moom la fi le ministre de l'intérieur joxe. absolument. waaw bon en fait man sax démb yàlla dogal na yéen du ma fi mais bi mu ñëwee dégg naa coow li am ci
ginnaaw raay. waaw mu nekkoon lu mënoon a ñàkk nag wax dëgg yàlla. dëgg la. comme yàlla dogal na yeneen quartier yëpp wax dëgg yàlla joxe nan kenn déggul coow kenn déggul xuloo. kon du sax ci quartier bi nga xam ne dañ ne ministre bi fi la dëkk. ñu ciy dégg yu mel noonu. dëgg la de surtout xaj na nag bon li ñuy wax rek saytaane moo bari doole. waaye lu mënoon a ñàkk la. dëgg la. distribution bi man nag xaw ma yan modalité ak yan critère lañ teg. mais jàpp naa ne bu fekkonte ne comité de quartier bi nga xam ne ñoo ngank quartier bu ne. su fekkonte ne ni leen ci waroon a associé damay wax sama xalaat rek parce que xaw ma nag wax dëgg yàlla. waaw ni mu war a demee jàpp naa ne bu leen associé woon ni leen waroon a associé. waaw kenn ku ne du ñëpp ñoo mën a am. mais quartier bu ci nekk wala ruq bu ci nekk. ñenu jàpp ne yelloo nañ ko dëgg. ñu sippi leen ca. loolu moo doon gën a baax. dëgg la parce que man bon xaw ma ndax sama ruq bi ma dëkkee muy cité pël ndax am na ñoom amuñu waaye jàpp naa ne bu am ñu ko yellool dëgg. am nañu dëkk ci ruq bi ñoo xam ne yellool nañ ko. waaw wax dëgg yàlla bon jotuma dégg wala gis kenn koo xam ne nee nañ ma am na mën naa am nag ma juum mais gisuma ko daal. waaw donc yi yu mel nii nañ ciy bàyyi xel. ndax tabaski day jàll. bu ko ci amoon gileem it boo ko yeewee bu soobee yàlla bu jullee ba ci suba ga. ba ca midi rek moom kenn dootu xam. waaw midi daanaka maanaam ñu bu la laajee ana gileem ga sab koll ngay raay rek. te naan yàpp ngay am waaye amatoo gileem. waaw sab koll ngay raay te naan bu soobee yàlla suba ginnaaw suba mu dem fa mu war a dem rek. maa la ko wax. kon na rafet. waaw lii lépp alali àdduna la day jeex. dëgg la. waaw te itam ki koy def xañ na yéen ju baax a tax mu di ko def. kon képp koo xam mën na ko ci jàppale ci lu baax loolu muy def. nga jàppale ko ci. ndax am na ci yenn jëfin yoo xam ne nii maanaam day découragé loolu kiy def. ndax heure bi daaw defoon na. te xam naa ne defin ba mu ko defee woon ba mu demee ba ci biir it am na lu ko ca naqari. ba tax ren mu ne dafay changé. kon changement boobu muy def. bu ci déggaatee yeneen. bu déwénee kon moom bu bëggee joxe fan lay jaarale. loolu mooy jafe-jafe bi am na ci yoo xam ne nii wax dëgg yàlla nañ koy maytu daal surtout nag bu fekkente ne da nga nekk njiit. waaw da ngay sensibiliser sa njaboot. xamal leen ne leen man kat fi mu toll nii bu leen jàppee ne man seen baay rek laa.